am na lu fi xeeñ de. ay day. ku ko fi def. yaa day digg Ndakaar. nan laa ko dayee. wala léegi ana day. lekk naa ko. ah kon da ngay lekk puub. yow nee ko waxal soof nga rëy te rëy nga day. waaw yaa ngi may xas di. man dum la xas. kon da nga may saaga. dum la saaga dum la dóor booy. léegi kon loo may def. tey ma rey la gas dugal ci kàmb ñëw sa dëj di jooy. de dëgg la kaa ñu baatal nga xool. du combat ne. lu tax. sa xel be vide. yow de maa la ëpp niveau fu. noppil écoute. waaw kii kan la moom. may weer bi ngay séentu. ah yaa dugg sama wax yaa ko sombi na nga ko naan. duma ko naan. loo koy def. dama koy ñëw puub. yow yaa salte. lal teg caayin teg sees. loo bëgg a wax foofu. bu ma ñëwee yaay juub. dèjà maa yow classe rek la ñu bokk. sama élève nga moo tax ñu bokk classe. nga mën a jàngal kenn. et va-t'en à ta tais-toi. dina ma tee pa. noppil. noppiwuma may ma sama jàmm waay. doo amati jàmm waay. par force da ngeen ma may sama affaire. boo taabee ci taat wax ñu. booy dama lay saaga de. saagakat tey jur saagakat looloy bitches. jëntuwuma loolu sax. te nga nekk nii. may woo ngaka de. ma def ko si pot. man sax maa lay defaral bagage. demal nga toog. léegi tooguma. doxo day yam ci tuun. booy maa la gën a dof de. dafoo ay jinne jàpp la. xaatal li ma waxoon nga xool. sa sa hin sa hon. dangaa ñuul sa buun xees.